Donc là, je pense que dara lu mu andi ci musique ci en tout cas génération bobu nga xamné mom moko jité won té bi mu démé ci lañu bëri sax gëna exploser lan nga xalat ci Ndongo lu kess lan la la daan def bo déggé waaw mom nit la bo xamanteni il est tu le connaissais waaw xamanté nañu mais pas xamanté bu xoot nonu parce que mësna dem soirém sol jëngal jamono yoy jëngal def tak ay beaucoup d'oreilles sur ensemble fat farm même yow geewon de solo jëmp ni ma ko rétane na way waji limi wax ni premier jour soirée ma dem mu neex ma nak ci la commencé di déglu mbalax mais comme mom ni mu débuter fi mu tambalé de rien diko réenté ba am bat esprit challenger bobu dafa neexon ci mom trop d'autant plus que Ndongo dafa amone kalama kaw kaw donc ouais effectivement waye dañ am charme su bëggé wax jour day wax so wa parfaitement xam nga su bëggé wax Aziz so wax Aziz xam nga da fay neex quoi da fay nek benen affaire donc vraiment amone ben affaire bu xamanteni c'est vraiment lui c'est typiquement lui yow du man ya la la li ma doné sama yaay maré tuddu ñom du man ya la la wa wa ye wa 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 danga don li nga doné wa man ma don li ma doné wa wa kon yow ki fe li nga don bayi mak lima don koloski nanguli yalla dogal do sonu soxal du jeex waaw waaw waye so bañel yalla dogal waaw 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 di nga sonu di nga jaay le wax ci ben lay kuma gis ku nege na ma li lamay wax bul gis sik sik bu ko gis na go te ko na go dago ku dago ñu rambala bayu na bu muy bayo wa wa sama bop bu ñëkko bay dem ba seng seng da ngay nop nit mu nop la ñu nan la ki ge wala mba guer waye legi lolu dañ na ci gonaté ndax bay dem ba moy tanal bopam dogolo lo sire mo tanal bopam fatim appa jam moy tanal bopam yow mu sé xefu yalla bi moy tanal bopam ma anta suma waja moy tanal bopam yow asen cheikhou yalla bi moy tanal bopam yow ron yow ron moy tanal bopam kour ñaangi ni ñogi ni ñoy tanal sen bop jigeen ñaangi ni ñogi ni ñoy tanal bopam dogolo lo sire moy tanal bopam suma yaay ko jëndul dul ki la bëgg nga yëk ko ndax tamata de bëgg digi xaat manelaw nelaw jëm manu manelaw man lo ma dini dama febar ndeke boba dara jottuma mbege la may sonal lepp ngi ci biir dox da ngeen bëgg la wa lolu dëgg la ki la bëgg nga bëgg ko ñu may ñu sey
kila nop ngonop ko nana may ñu sey kila bëgg nga bëgg ko nana may ñu sey ndax mu giim dafa ris kenn mënu ko jënd li do kila bëgg nga bëgg ko mo mo fi jënd eh wow tay magel magel ay magel ay ay wuy magel I'm
bayu Cheikh Karim mami soxna may mondo ki
bismillah da may dor di way sangabe wa wa ana wa ko sirik sallu bakay bismillah ndo ko gi dore di way ma fallu la ye wa wa mbakay way la warna ma de na warna ma Aladi fallo mbake maye mbake mbake way la warna ma de na warna ma aladi fallo mbake maye mbake alin fala sa mama moju sidi fam sidi apply nen yo dan waqti mama ngi dan way ci sadi mo moy bamba Con way la warna ma yo mbake wow wow gaide ja yo aladi juuf gaide la wow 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 gaide ja yo fatiga gaide la wow guru aji ya bëgg Serigne Touba Wow, gaide, gaide, jayo, Adama, gaide la, wow, wow. Wow, gaide, gaide, jayo, Guru Aji, gaide la, wow, wow. Wow, wow, the main door, the way follow la. Takale solitude moñu takale añela sri fallo mbake
ngir wa daru salam pay cheikh awa balla mbake ba yeen wa daru salame serigne soye bu sek do mu baye terna sek ma ca senegal yeen wa daru salam yeen ma bëgg baye cheikh awa balla Assis ibn Abo Abo ibn Bara Bara ibn Khadim Rasul Assis ibn Abo Abo ibn Bara Bara ibn Khadim Rasul Mustafa ibn Abo Abo ibn Bara Bara ibn Khadim Rasul Assis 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 oh Bara ibn Khadim Rasul
samba yana gando libre que sali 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 awa sali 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 Dale mandale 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 ala vena go fa peine ala vena go fa peine Jason, yeah, but go to the camera. Yalema, Kai Yalema, Kusumuka Joy, Yalema, wow. Santa Doy, put in a minute, so come again, Santa Doy, put in a minute, so come again. So I do it, but in a minute, the two people there know why the city is in a minute, the clock paper a day. Santa Doy, but in a minute, so go when you put it. Santa Doy, but in a minute, so go when you put it. So I do it, but in a minute, the two people there know the city is in a minute, the clock paper a day. Ñuwal gay ñuwal ñama wara jale jale ma tata wow wow may ñuwal señu dem ñama wara jale gay jale ma Yes, sir. Wow, wow. Bafu noyna. Bay dem ñewal. Abdu ñewal. Ñew. Yi na ma wara jalle, gani ñole dem. Yes, sir.
Nongolo waxal ci sey jigen kat sey lan ko san ci kon ayo ayo aye yow sama jigen ci turak ya kara taxon man ma tamulo kero ban la tagge kele le ger imi la ci ger setlu na bo ba legi jam amadou fe ya kara na ni suma la tagge imi la ci ger jeegu bu so ngay don di ñew di gën dey be bo ba legi jappal fi jappal fe jow bu di jow ba ci mom lan fi dege sayum jige ci bir ger tamu na ta bay fexe ñep bolo don ben ben def ju rafet bax na lol xale yi ci yow lañuy xolal oy ma nongo ni sayum jige ci bir ger tamu na ta bay fexe ñep bolo don ben ben def ju rafet bax na lol ger gi ci yow lañuy xolal Flunir, you're my girl, we're my girl.
bëggéena bari do jikkal dara ganul neex ka jaakar lool ci nga bëgg dara ganul neex ngeen di waxtaan ci ma ci dara ganul neex ngeen di waxtaan ci reetaano bay seen serin day soono jamba dara ganul neex ka jaakar lool ci nga bëgg dara ganul neex ngeen di waxtaan ci ma ci dara ganul neex ngeen di waxtaan ci reetaano biram seen serin ma daraganul neex jaakar lol ki nga bëgg daraganul neex ngeen di waxtaan reetaan daraganul neex ngeen di waxtaan di fetio badu sen siri da bañ jay lay woy war sana Fama mbete ya boyo War sana ule Nyaola Yewai Taku loko taku mako Jigende yerenko Buldur bul jani Defo sigu helam Fomu jublu rek la idem Waye Waye Fomu la say saye Fama deug sori lol waye kol yaangi gise chere yam fama bete ya boyo ya boyo ya boyo mbagel de paris ken manou ko jenda ludul ki la baga nga joko Bamu doy mbegel law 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 mbegel mbegel yamna bolek nit ko ñuul ak nit ko wéx yamna bolek mambar be ko lor be ta ko lo ko tak mo ko jigeel la yaram ko waye waye na say saye yeah way mi ngi xel di gelaw asman sangi dunu Du ma taw ya ma ko jar bañu tawte ma lepp sul won wanani du ma tawte suma gisul won suma jigen ko tawte takulo ko takuma ko jigen la yaram ko waye waye mo say saye yeah way ku ne am nga ren señu jakarlo ki nga baba aji ko me jay yaay mbay ma tele reer beug na la beug nga ma yaay jaata aji siri mam fekh la siri so dala siri pa abdou jaat yaay jaata aji beug na la dara ganul neex jakar lol ki nga beug dara ganul neex ngeen di waxtaan ci ba ci dara ganul neex ngeen di waxtaan ci reta ay sa to seri ka pisto na dara ganul neex La la la
bayyi munu la bayyi lutax budul dara di wéer li ngeen bokku munu loko bayyi munu la bayyi lutax budul dara di geñu bayyi be ay wi rak jeewa la li li la le waw la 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 kila yalla bolé munu loko bayyi budul dara di wéer li ngeen nampa kila yalla bolé munu la bayyi lutax budul dara di geñu bayyi be
Family Abdoy Jam Dogo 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 Dogo. Usman, Kamara, you live out. Good day, but many as I say, who yell at me. Whoa, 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 say no, se fue a la ya. Yeah.